li ko mooy rafetlu bayaan bi kàddu yi ci dolli bi xanaa feddali ko rek feddali tawkiit lay doon ndax nii nga xam ne ni lañ ko indee lu am solo la mooy tontu li ndax anam googu ci la yàlla di tontoo ci ku dal ci kawam moo xam yahuud yi la wala ñeneen ñi ci des ndax bi yahuud yi ne yadullaahi maghloola daf ne xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa dafay au lieu muy tontonte ak ñoom waaye daf leen di leeral li ñu umpale ba tax ñu ŋàññi ko wala ñu waxe ko nu bokkul ak noonu mu leeral loola nu mu doon façon tontu boobu moom la ñu def ci bayaan bi loolu di lu am solo woone pas-pasub sëriñ bi ak ni mu doon yare murid yi loolu am solo la mu mel ni sëriñ bi nag li muy wax leer na nañ ndax di teg na nit ci siraatal mustaqim luy nuru shirk wala yu mel noonu nit xam le ne jubluwu ko jàngalewu ko itam lam yenoo ni shirkun wala fisqun wala kufrun wala maa yajlubu taqawula wallahu ala qalami kon moom mi ngi teg nit ñi ci yoonu jub xocc te mooy autoroute bi nit ñi nag dañuy bëgg ay ñal la waaye yoon wi moom leer na nañ xasanul bisri nag dafa waxoon wax ju am solo ndax def ne woon yadion haza din bayna al jaafi anhu wal gaali fii diine ji bis bu demee bay sànku ñaar ñii ci lay sànkoo mooy ku teengal lool ak ku sàggan lool ñaar yi ñi ñu tudd fii ñaari xeet yi ñoo fi nekk mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne mag ñi li ñu doon def ci ay liggéey dara wéru ci ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo teengal ñi sàggan ñi nga xam ne ñoo teengal mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne mag ñi ay yàlla lañ loolu feeñ na ci déclaration bi waaye groupe bu mujj bi nga xam ne ak bëggeel ak cofeel gu ëpp moo leen dugal ci loolu ñooñu yomb nañoo delloo seen place ndax lii nga leeral suñu xamee ne nii la sëñ bi jàppee lii pas-pasam su dëggoo ci ñoom waxuma nag su fekkee ay leneen la ko lal daañuy tëlsiwaat ndax daanukat dëgg-dëgg ngay àgg foofa dafa yóbbatul léegi ñu bari ñuy wax loolu du ñu saaga seen baay du ñu saaga seen yaay activités yi ñu nekk itam mu ngi leen jural koom-koomu àdduna du ñu ko bàyyi kon daanukat ga des na ñooñu moom kon daanaka sax jarul kii waaye groupe boobu ci des nag nañu xam ne sëñ Tuubaa moom zababtu li gayrillaahi maa lam yaliq bihi la wax lépp lu yellul ci yàlla dàkku naa ko moom nag yàlla ci boppam wa zabali gayri dahara mawlaaya xussadi ñi nga xam ne nag ni ma yàlla def leen a neexul ñoom yàlla moo ma leen dàkkul ñoom seen bopp dàkkuk yàlla googu nag kon lañ ko bàyyi xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci ab tënk rek